أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي. mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi Serigne Djily TV ak ci tiktok yi ak ci compte tiktok yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkkuwaat ci yéen, di feddale bu baax kóllëre gi ak cofeel gi ak topp gi. Xam nañ ko bu baax a baax. mbokk yi tey nag dafa am laaj yi mbokk yi di faral di laaj lu bare bari, muy lan mooy kumute wala lan mooy yaramu tëju wala lan mooy yaramu tilim. yooyu dafa bari mbokk yi niñ koy laaj, wala yaram bu am gàllankoor, ndax bari na liñ koy dégg lool. ñu far tàmbulee ci maanaa lu mel ni tilim wala sobe. man nga ne yooyu bu ci ne bokkul ak sa moroom, tilim ak sobe. bu dee ci diine ñu koy wax sobe, ci tënk mën nga ne mooy toj mu mag wala toj mu ndaw. lu mel ni dem àll mooy ay cabinet, loolu sobe la. boo ko génnee wala mu taq la, yooyu day yàq njàpp ci ko ko génne dem àll, dem cabinet wala saw. wala lu mel ni ngelawal, wala lu ñuy tudde maniyu wala lu ñuy tudde masiyu ila axiri, yooyu day yàq am njàpp. sobe la it ci bu la taqee. wala lu ñuy tudde wadiyu, yooyu yëpp ci góor lay génne, maniyu jigéen am na ko, waaye wadiyu ñaare ci góor lay génne. wala ngay joteeg sa soxna, maanaam liñ ci jublu mooy sa bopp sàkkara, sa awra dugg ci awra keneen, yow ko góor ki, wala ñu dugal awra yow ko jigéen ki sa kanam. doonte yi ma fi wax muy masiyoog man yu génnul, ba tey loolu sobe la, muy waral sangu farata, laablu bu mag bi. kon yooyu ci diine mooy sobe, ak yeneen xoole sobe yi nga xam ne sharia lim na ko tamit bàyyi ko ci bahima yi. ak yi nga xam ne day génn ci nit wala ci kenn ci leneen, lu mel ni deret ak yooyu mu taq la, kem bi nga xam ne sharia appal na ko. yooyu ci tënk, xañ na loolu du suñ mawdo, waaye ci tënk rek, ci dégg-dégg, loolu lañ tuddee sobe. te yii mën nañ ko bañ a xam ci sa jëmm, yow rek yaa koy xam. ku génn man yu moo koy xam, ku dem cabinet moo koy xam, ku saw moo koy xam. kon yow ci sa jëmmi bopp yaa koy mën a xam, waaye nit mënta xool rek xam ko ci yow ne am nga sobe. bu dee tilim nag
ñu tudd ko lu mel ne salte, benn ci sa jëmmu tilim wala ci sa yére yi nga sol wala ci barab ba nga nekk. loolu mooy tilim. kon man nga ne tilim, nit mën nay tilim bu noppi di jaamu yàlla li fekk tilim joojee bàyyi wa kurul ci li sharia jàppe sobe. loolu mooy tilim. am ñu ko tudde salte. salte mën naa salte fekk boobu sharia jàppewu ko sobe, comme yi ngay sol ni sa yére yi tilim. yére boo ko solee ay fan te footoo ko da nga gis mu tilim. saw yaramit boo toogee ay fan yu bari te ragguwoo da nga gis sa yaram wi tilim, te yooyu teewulaa jaamu yàlla. dama ko waxa léegi li fekk tilim joojee sobe bokk ci. te loola ku ko ne jàkk ci yow gis ko, moo xaw ci sam yaram la wala yére yi tilim la wala barab ba nga occupé. kon loolu mooy ci gàttal tilim ak sobe. bu dee tilim nag joo xam ne tilimu baatin la, maanaam nga xam ne yaram wu umu la wala niñ koy laajee wala yaram wu tëju, mooy benn koo xam ne yaramam am na gàllankoor yi bari na nag liy gàllankoor doomu aadama, ndax gàllankoor yooyu mën naa la bàyyi ko ci cat. def nañ ci ay waxtaan yu bari. mën naa gàllankoor ci bët bu ay, moom it def nañ ci ay waxtaan yu bari. suñ ne bët bu ay nag, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al aynu xaqun wal lisaanu xaq. loolu mooy bët bu ay, ndax am na ñoo xam ne luñ xool loola yàqu. am na ñoo xam ne luñ tudd loola yàqu, mooy gaafug bët wala gaafug làmmiñ. am na ñoo xam ne sax luñ dégg ci gàttal loola day daal di am gàllankoor. kon yooyu maris na ko jële foofa. yaram wu umu nag wala yaram wu tëju wala yaram wu tilim ba tey maris na ko jële ci def-def ñu liggéey la tëj sa wërsëg. waaw wërsëgu doomu aadama xaj na nit dana ko lekk mu ala ko laal bale fee bàyyi ko waaye maris na ko nag gàllankoor ci baatin ba nam war a ñëwe duñ ñëwe, wala sab liggéey yàqu, wala fa nga nekkoon di tedd nga jóge fa, wala sa digganteeg doomu aadama yi ni nga daan jëflanteeg ñoom loola yàqu, wala yow ci si jëmmi bopp sax nga jekk-jekk sa yaram wu diis jug dem liggéey jafe la. xeet yooyu daf koy waral. loolu bokk na ci liy gàllankoor aw yaram. ñu jublu ci ku umu wala ñu jublu ci ku tëju. ba tey bokk na ci xeeti liy gàllankoor yaram lu mel ni ak mooy yàlla. mooy yàlla nag baaxul ci kenn, ndax yàlla ko tere aaya ko bu wér-wér. ku koy def lu baree bari lu mel ni njaaloo bokk na ci liy tëj wërsëg, bokk na ci liy indil gàllankoor nit. am na ci xeeti nit yoo xam ne sax yàlla bind leen ci ak leer, maanaam seen rawxaaniya, buñ dee mooy yàlla dañuy sax far gàtt fan, luñ gudd fan, ndax seen rawxaaniya nuuraani la.
buñ dee mooy yàlla rek dañuy daal di gàtt fan. am na ci ñoo xam ne buñ dee mooy yàlla seen wërsëg ci boppam mooy tëju. am na nag ñoo xam ne buñ dee mooy yàlla ci wàllu googu du leen wàññi dara xanaa seen diggante ak seen borom ak bàkkaar yi ñuy def. loolu day waral yaram wu tilim. am na ñoo xam ne raba leen di tëj. moom it def naa ci waxtaan wu yaatu ndax xam nga ne rab loo xalaat rek ak loo xalaatul rek da koy def. mboolem loo xalaat ne rab da koy def ak loo xalaatul sax na xeeti rab yoo xam ne day tëj sa wërsëg wala ku jëm si ci yow bëgg laa jëriñ sax mu fexe ba yàqu ko. bu ñarab nag mooy jinne rek ndax wolof ci boppam mooy tuddee jinne ju yàq rab. mën naa nekk rabi cosaan, mën naa nekk rab wala wàll si, mën naa nekk faru rab, mën naa nekk coro rab nga xam ne lim lay yàqal day bari lool. bokk na ci liy tëj nit, bokk na ci li koy indil gàllankoor, bokk na ci li koy indil gàllankoor ci wàllu wér-gu-yaramam. kon am na ñoo xam ne ak ñàkk a déggoo mooy waral seenu tëju wala mooy waral seenu gàllankooru yaram. bu ñuy wax ñàkk a déggoo nag mooy yaar yuy ànd cib sëy. wërsëg moom kenn ñàkk ko, waaye ñàkk a déggoo day am, wala kenn ki am gàllankoor boo xam ne ci moom la nekk. lu mel ni mu am rabu soxor nga xam ne ku ko takk dootoo tukki, ku ko takk dootoo tekki, ku ko takk dootoo jóg. am na ci bari na ci jigéen ñi lool. am na it ci góor ñi, ñoo xam ne ñoom itamit dañuy am ay coro rab ci gént sax ñu la koy wan mu nekk jabaram fekk boobu rabam mu jigéen la. ndax bari na góor yoo xam ne pour ñu denc soxna da leen di jafe, wala pour ñu yàgg ak jigéen te loolu raba leen koy teg. am na ci jigéen ñoo xam ne ñoom itamit yor leen day jafe lool, ndax jinne ji ñuy àndal day bari doole. benn mën na yàq sa wërsëg ba dootoo am dara, benn mën na la teg ak wéradi ak yeneen yu baree bari. te yooyu li la ci dimbale nga càmbar ko soog caa dugg da ci am solo. kon yaar wi ànd it, ñaar ñuy ànd di liggéey it moom it mën nañoo am ak ñàkk déggoo ba seeni wërsëg tëju, mu yaram mu tëju wala wërsëg wu tëju wala yaram mu tilim. am na ci ñoo xam ne barab bi ñu dëkk moo leen koy teg. moo tax barab laata nga ciy dëkk, kër laata nga ciy dëkk, wala place laata nga cay def liggéeyukaay war nga koy càmbar bu baax. ndax benn am na gàllankoor ya fa nekk ba mën laa yàqal, wala am na leneen lu fa nekk ba mën laa yàqal. am na ñoo xam ne barab bañ dëkk, barab bañuy tukki, maanaam dëkk bañ nekk moom la dëppoowut. moo tax fii ne bari na ñoo xam ne dañuy dem ci barab yàgg fa lool te duñ fa mën a am dara, fekk dëkk boobu moo doonul seenub dëkk. xam ne dañuy ñibbisi dem feneen rek, wala dañuy ñibbisi rek yàlla ubbi leen fi. loolu it day am. kon yii bokk na ci li nga xam ne dana waral yaram wu tëju, dana waral yaram wu lëndëm, dana waral yaram wu am gàllankoor. ndax gàllankoor yaram ñaar la, benn ci sa wér-gi-yaram nga yëg ko, beneen bi ci sa wàllu am ak sa wàllu relation ak doomu aadama yi, maanaam neexeetunu. moo tax nit ki saa yu nekk
war nay càmbar boppam bu baax a baax di ko xool ndax ni nga soxlaa di toppatoo sa wàllu yaram di sol yëre yi set boo xëyee sangook saabu ndax so yaram set say mbir biirit noonu la ko laaje say jaamu yàlla it sa diggante sa borom it noonu la ko laaje yooyu moo tax bu ci nekk rek bu ci manqué mën naa feeñ ci saw doxalin mën naa feeñ ci sa wàllu amaam ndax bu ñuy wax gàllankoor mooy lu gàllu sa kaw ba fa nga bëgg a yegg mënoo faa yegg wala obstacle buñ teg sa kanam ba mënu koo jéggi wolof buy wax gàllankoor loolu la ca jublu kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ci mbokk yi li ñuy faral di laaj ci yaram wu lëndëm wala yaram wu tëju yi daal bokk na ci li koy waral lu bare bari nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax te fonkat ko kon ñu ngi leen di dellu di leen baaluwaat xaq lépp loo xam ne jub na ci waxtaan wi ñu sante ko borom bi subhaanahu wa taala lu ci manqué ñu xam ne manqué ak doomu aadama la wala waaye du suñu jublu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala